bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin sadda lisani ajlan sadda laqatama fataqja liman yara wa kammilan kullama nunhu wa naqsiduhu wa hab lana kullama nakhtaru ya Allah yassir lana jami'a ma yanfa'una wa kufana jami'a ma yadurruna man sanna khayran la yughni aw yadur fasaka fi darin suqadin wadur man sanna khayran la yughni aw yadur fasaka fi darin suqadin wadur man sanna khayran la yughni aw yadur fasaka fi darin suqadin wadur bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum bokk taalibe yi seen mbokkum taalibe Moustapha Gueye la infirmier Cheikh Ahmadou Bamba Touba Daaru Xudoos fi seen dikkee ci diwaani Cheikh Moussa Ka ni ci daa ni ko daan defe rek tey noo ngi toll ci dañu tudde Yaasin te lépp li ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam tasliman ayaa soodaani jóg leen déglu Moussa mu tagg fi Moustapha mu ñu tudde Yaasin nga jën naa woye ngir ñiy sàcc taalif te seen baay sax firul baasin fa Yaasin su booxun wala ko doosun réewi soodaan bu mbayis xilléeri sax di palamtu Yaasin ngelam tee bon ne kon jaahil du taalif te xillee war ta yab njaasaar fa Yaasin wallaay ndaamaa ngi sóoru jëloor gu dangang xanaa dafa rep am dafa réere Yaasin ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ni géej ju fa ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin fajuk xaajoog murid yooyu daw xaraamul ku man na ko def sibee fu ko wóor na Yaasin ku xam bay way na far way ngeen ji yonnen ndegam xam-xam ba leer na ba sarce Yaasin Sëriñ Tuubaa ni man sama géer gi may way du déglu géwél bu xol ba setul fa Yaasin Sëriñ Tuubaa ni kuy taalif na taalif ca saaba ya mbaa ca wàlli yu mbaa ca Yaasin ku way te wuyoo ci yonnen mbaa ci waayam xaraf ya nga def dangeen ko layoo fa Yaasin te yonnen def ne waaju ma tagg aw way ne war nool naa la xaljana faw Yaasin li lee tax man ma dib géwélam ci baatin di way Seex Bamba mbër mi fu wuti Yaasin boroom taar booba mooma jaral di taalif di tuuru ngir la mu doon Yaasin solaat naa robb woo kaalaani laamin layal naa Bamba maa ngi la yoof ca Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonnen ka taaru ba yàlla yónni ko saaru Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci taaha wa taahiru ak mu tahiru ñoo di Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci maahin kafar bàkkaar ya koo kële moo di Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci haadi ka gindi sa maam yi réeroon won la Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci nuurum siraajullaahi lamp kaas ba Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ca muxtaar ka yàlla ne Moustapha ma ñu tànn Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin imaamul mursaliina kirée di Yaasin Muhammadu mooy turam wa ñu sante baayam wa Ahmadu mbaate Xaamidu mbaate Yaasin te Ahmadu moo di rahmatu naa ci baatin te Xaamadu moo di nihmatu naa fa Yaasin turam yi mu xam dañoo lamboo ci maanaa li mu xeetam yi ci xéewal fa Yaasin turam yi la mat na ñaari téeméer wa ihdee yëral ma dalaa ilul xayraati Yaasin bari tur daana tegtale mbër ci maanaa te muy mbër kenn tegaale wóoti Yaasin ñu teg jinneeg malaaka ñépp raamoon caw ma alastu jébbalu naa ko Yaasin juddoom ba rafet na kookaay ngeen ji Haasin xamul ci xarab xureysin xam na Yaasin da yaaram doomi yaaram satub Makka ak Madina du maasa Yaasin ne maamam yaaki doom yi satoo xureysin ca taarub taar ba lañ taaroo ni Yaasin
su ngeen dégloo ma lim tey maami yaasin te wax leen taar ba kenn du fu mel ni yaasin muhammadu yaari abdullahi haasin wa abdul manaafa dolli mi yeer fa yaasin dadaa labbayka naa labbayka jëhra ca ndigal maam ja askay mooma yaasin xuseyun ak kilaabun yaari maamam wa murratu seeni taala ngi mel ni yaasin wa kahbun ak lu way yuñ teg ca xaalib ñi ngay taaroo ca taarub taari yaasin wa fihrun teg ca maalik teg ca nadrin ñi ngay safi jant ngir ceeneeri yaasin kinaanata ak xaseematu yaari maamam ñi lee di weer ya daa weraloo fa yaasin wa mudrikatun wa ilyaasun wa mudrun ci seeni kanam la leer ga ne woon di yaasin nisaarun teg ca mahdun góor gu sempal limal xadnaana fii la yem ci yaasin ñi lee yor càllal ak limi yeeri baatin ya jàpp ci leeri yonnen moo di yaasin kerub taaram ba moo leen sóor ba duñu moy ba noo xaasim sirif lañu ngir ga yaasin ma wax leen tey ni yaasin mel ci saahir ba tudd fi ngeen ji mbindéef tudd yaasin sang ba yonnen ya mooy yaasin ci baatin cangam nga ca moom mbindéef du ko xam fa yaasin waxin naka teg xalaa xuluxin xasimin la yàlla waxoon fa sóoratu noon ca yaasin waxlam tara xattu hay nii mis la yaasin bi xalxin aw bi xulxin kenn du yaasin jikkoom dafa yéemu mbindam raw na am xel kamaalan aw jamaalan kenn du yaasin laxat faaxal xalaay xa nihma xulxan wa xulxan Mustafa ma ñu tudde yaasin bindam dafa sell cir yaa jot mu sempal boroom bu ko mool du cuune te kaare yaasin te gëm ba ko mool kulóor ko sëlëm ko moo xay tabaaraka fiihi kenn du fu mel ni yaasin guddul ba ni sill waaju ko seen ni cey kaa deful ab dooñ ba tax nga ni cam fa yaasin rëyul ni fa tax ni gaañay dox di fàngat du fàng ba mel ni mbaami tuwal fa yaasin wowul ba ni koŋ tew yalamam du laal weñ sewul ba ne la mbaxit ak jub ni yaasin di saf kumba liiti sew ba ni ruuj te sooful ñenantu xasab de mooy taxawaayu yaasin ku lëngoog moom mu sut la ca kaw nga dib duuñ ku topp ci moom mu raw la nga des fa yaasin doxeen wa ñu def ca rammatulay sukkootoo te tempum baala daagoo fa yaasin loxoom yu salab yu sell ya yàlla fuddan te waaraam yooyu mi roog sooroor yaasin yu xam yeen wer mel na butong bu ñuy tëj kajoor ba ko poose moo mën a ñëw fa yaasin te yéen nan diixuloon wanguloon te sëggul farul xojo gonne mel na ku noonu yaasin watam dafa ñande biiram sew mu xeereer lasul noojul la xam yeen lacc yaasin ndigam la ne xiit ndigal tam lañ ko móolal te dox ga def ni yoll ni bar fa yaasin te xar kanamam ba day saf weeru badrin jëxam ba wëndeelu far di melax fa yaasin bakkan ba ni fonn mel ni nataal ba ndar wër ku ñoom yedi saf butong bi ñu fermi yaasin lu tëfli fi suuf di ñand du génne xaw ban te lu mas a génne suuf ni tërëx fa yaasin ñaqam waa dàq sikki da dàq xanbar te raw kaafoore bun bun jaam fa yaasin lorom yaa dàq suukar dàq xaglem te nee xani dax te wee xani soof fa yaasin gëjëm ye di saf kiit gi mu yor di mel xat walaay gàcceel na firkaal bee fa yaasin bu mus nee kaŋ ree nga ni koŋ tey say su mu ñaa muy melax di melax fa yaasin te sàkkal yàlla way saamandaay polonteer te mel ni ku yóor gu taw ci galaas fa yaasin njamal yàllaam la xand ak jaalu yàllaam la yaasin juddu xaale du maase yaasin kawar gani laas ni sooy ma gis fa banjul di mel-meli njañ la mel ni wurus fa yaasin
te faasam yaa nga mel ni wurus wu deewul di ler leri tey basa ci ko kaara yaasin lexam yu ratax ya mel ni ki feer yu ñuy diw te yéeni lipp mel ni ki yoosa yaasin gëtam yaa ngay wëndeelu ilaa jihaadin ba mel ni ki moo li dulaari wuris fa yaasin bëtam ba ni baq per ba di saf ne na baax te moo gën a gis boroom lumière fa yaasin di xool kanamam te gët ya di gis gannaawam xamul takk ndeer nda taar baay leer fa yaasin su gët ya di gam-gamee ka nelaw ci saahir xolam ba di xoole kenn du fu mel ni yaasin ca tusngali xajjanaam la ko yàlla tusngal selum ko ca sal sabiilan naa ko yaasin te kersaga daana tax suy xool di lamsal dadaa wax ndànk tey dox ndànke yaasin barul te darul nësul dotamul te taqul te léebul làmmiñam dafa wér ni yaasin cëram yaa jot te ngàngam yaa gannaawam ñu tàmp ca xaatimab yonneen fa yaasin ñu dem ci bi ci topp allahumma salli ala muhammad jërëjëf sax Moussa Mbacke Mohamed yàlla na fi yàgg te wér te amuk bëggam ni mu ko bëggee ci sawa gi imprimé si Ahmad Bamba allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam bisimilah ñu dem ci bi ci topp te mooy jitaayu ñaareel bi ci wolofu yaasin bi malaaka ya xar na dënn ba yetti yoonam raxas kam set ñu duñ koy leer fa yaasin la nekk ci jaal jarool na ma dem Madina wa makkata marwata ci safaa fa yaasin ku dem fa këram mu soppi la soppi sawtur ñu naa alhaaji ngay ko ñu baal fa yaasin ka neexan tey ma xam xangaari xaalis dekkoon ma ni meng dem ba siyaare yaasin di gonte ka xëy ba faf dee di dox ci doj di xuus cim ndox ba yaasin di rombuy gar di nootey ñës ba jidda di tànku di dox ba bufte ba wal fa yaasin wallaay mi la jaral na ma war fafal naaw waroom ab yong yi sànni ma bomb yaasin ma noor ci niir nawet ca da taw te ay xat li nooril Mustapha ma ñu tudde yaasin ma tàbbi ci suuf ba tëx tasaree ni Yoonus ni reeg li ma xam ca moomale jaal di yaasin te nekk ci jaal jaral na ma tey ma jaaloo te jaaloog jaal ba jeelu ci moom fa yaasin kilee jara way kilee jara nax di neexal di jox wi li bi door ba diisu la dóor fa yaasin kilee jara woo di jox piti ceen ba duuseen te diisu la ceen ba kenn di la seen fa yaasin kilee ma jaral jihaari bakkan ba xam kun ba wax ji ma wax bi kun fa yakoon yaasin kilee ma jaral jihaari fital yu naa tëf ba raw iti leer ngiri wuti leer fa yaasin kilee ma jaral ma faral xangaasi ay xat ba xàngale xarma nef xàngaay fa yaasin kilee ma jaral fa seeg salma wa layla wa hindun ndax ma denc ko xam ca yaasin ayaa jaal mbombe waaye nan sëyte bombo ma laal seeram we ndax nga yëram ma yaasin ayaa jaal mbombe waaye sa bakkan bi muuñal te won ma sa xar kanam bi te reema yaasin dama sa waaye jomb nga sax samay kem te waaju xamul ni xamul fa yaasin jóg nu fa sante wëllëre feeg ba may dee na ngeen ma ko seere maa ngi ci jaal fa yaasin te njàmme du waajanaa fase naa la gontal ñëwal ba ma bëx de saw ji la léegi yaasin te maa ngi ci yow bay bañ may jaal yow jaal te soo ma jëlul keneen du ma jël fa yaasin ma dellu fi wax xibaar yi ma xam ci yaasin ma nee fu la lim ngëneel yi ma gis fa yaasin wallaay sama bët gisul sama nopp déggul te xel mi dajul ku mel ni ki jaal fa yaasin xamul ci malaaka sakkaanit wa jinnin te baahima ak njanaaw ba ñu mel ni yaasin te laaj naa mulku laaj malakooti turam
balaaj bahrul muhiiti ku mel ni yaasin ñu naa ma xamul ca gaayoon ca baawan te ñiy bëgg a ñëw xamul ca ku mel ni yaasin malaaj ko fa ardu samsimatin ñëdul dee ñu naa ma xamul fi kenn du fi mel ni yaasin fulaam jaag faa'idaam jama xam ci yaasin gisoo fu ko woon ca xaadama maami yaasin fitam wa ma xam du jàq du rët du saalit ku weddi nga laaj ko jibril xam ne yaasin ngorom gaag maanu gaag bari bayre xam jom yaroom gaag taar ba ñoo booloo fa yaasin xalam gaag xëy ga sempal gaag na muy def salañ-salañam ja ak waajtaayu yaasin ku jooytu fa moom farangooñ ya muy ree ku rafle mu wodd faj say xaajo yaasin te moo mënu ganam du tawat du jàmbat ku teew mu teral ku wuute mu sedd yaasin ku xaar mu xaral la xar baax jox la say dab nga fooyu ne guus di sedd la mel ni yaasin ku womp mu faj ku faatu mu yóbbu tuubaa musal ko ci naari rammu ñu jëm fa yaasin fa tuubaa summa tuubaa ñexal na ku sopp Bamba te sopp yaasin fa waylun summa waylun ñexal na ku noonu Bamba te noonu yaasin su doon ab kursu man teg naa ci yaasin première baa ngi maanome jaal fa yaasin su defan lamb yow jaal yaa di saa mbër dabal dóor gaaya bañ seex Bamba yaasin su doon wote maa la jox sama carte xol bi ndeyo say candidat ne wéew fa yaasin te songal bër ye jàggil daane joggil ñi fi kontar Sëriñ Tuubaa fa yaasin su ngeen dégloo ma wax leen tey ci yaasin lu ngeen xamul lan te xam-xam yees na yaasin tërëb taaram ba jaamu na taar ba ay xab sërëb leeram nga jaamu na boor ba yaasin waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin leeri yaasin di tëg ji neeg malaak yi ñëpp daa daw di wër leeram nga ay xati xab fa yaasin di tëg ji neeg malaak yi ñëpp a xooloon di taasu ca leer ga wan ca lasal ca yaasin keroog lañu jàpp morsa bu taalu xallar tasaare ko tóor ko séddale gaayi yaasin terub taaram ba lañ tuur xuurul xëy ni ba tax duñu faatu ngir taar baa fa yaasin te jongama yooye ñoo di waroomi tiitër ni ngay taaroo ca xajjana taaru yaasin te benn kawat ci ñoom mburtan ci duniyaa nga janloog leeri biiri xaras ni yaasin terub taarab jigéen ña di xóorul xëy ne la jongama yii di taaroo wóor na yaasin ci leerug jàll aadama leera nooroon ba tax ibliisu noonu ko noonu yaasin ma wax la nataar ba seddale ko ca baawan ba tir ba royaat ci aadama maami yaasin sarab taaram la aadama maam ja lamboo ba yàlla ne usjudoo ngir leer yaasin tirub taaram la xajjana sax di taaloo lampi gaasam bir na yaasin terub taaram la ibrahima naanan diwoo ko ba gaayi Namrus naa ko yaasin sarab jaal mbombe fay sawaraam wa bardaa ba dolli ca faf salaaman ngir ga yaasin terub taaram melax na ca gaali noohin ca bismillaahi mujree haani yaasin labal noonam ya ak doom jëm ni irkëb ku bañ Seex Bamba doo war gaali yaasin terub taaram la Musaa njàmme sangoo ba muy dem tóori Siina gis na yaasin terub taaram la xott ca bëhru xalsoom labal Firxawna tas xaaroona yaasin terub taaram ca teex ba la yàlla réexoon te kaw aayoo ba ragg ga wér fa yaasin
sarab taar ba delloo taar boroomam ba nihimal abdu feeñ ko ngir ga yaasin terub taaram ca téex ba la tibburi tax mu dal daawooda bàyyi suley fa yaasin fab si romb fent ca weñ gi ñuulam ba faf di xalifatan ngir lee yaasin terub taaram ca téex ba la jox suleymaan mu def ko jaaro ñaan mulkan fa yaasin ci barkeb jaal la jinne ya ak njanaaw yi di toppi suley mu war ci ngelaw ni yaasin nu taxawle foofu bu ndeesee dem suba ci topp seen mbokkum taalibe la Moustapha Guèye imprimerie Cheikh Ahmadou Bamba Touba Daaru Xudoos Moussa Mbacke Mahamad Cheikh Moussa Mbacke Mahamad yàlla na fa yàgg te wér te am bëggam ni mu ko bëggee te dugal na ci biiram allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam bisimilah danañ ci jitaayu ñetteel bi ci wolofalu yaasin bi terub taaram la maam ya xooba tuufoo bëggat yi ni baq daana palamtu yaasin terub taaram la yuusufa doom ja sëlmoo fa jawharu xusnihi mooy taaru yaasin serab taaram ba moo la jëloon saliixaa ba muy poñu yuusu ngir jaaloo fa yaasin terub taaram la ismaahila taaroo ba waxoona doomi taara ya ngir ga yaasin serab taaram ba wildina maa u zamzam keroog ba fa isma juddoo ngir ga yaasin terub taaram lorof isxaaqa mbokkam ba israila far xeeb maami yaasin terub saahir sa lañ fab ndox ma tuur leen mu rëy loo leen ba far nañu noonu yaasin terub taaram ca téex ba la sànni yoonis ca bët nun hóote muy sabaani yaasin ci barkeb jaal la daa waxe laa ilaaha ca biirëb jën wa illaa anta yaasin terub taaram la jox idrisa waayam ba moo jëkka bind jëkka durus fa yaasin ci barkeb jaal la dëgg ba nax boroomam ba dem firdawsi faf ne fa góos fa yaasin terub taaram la jox luutun mu rangoo ba wëlbati suuf si kan xaanan fa yaasin ba xaaliya haa di saafila haa ña ngay ser mu taw ay doj ci seen kaw ngir ga yaasin terub taaram ca téex ba la sotti xiisaa muy asamaaw rafanaa hooni yaasin wa maa xataloo wa maa salaboo walaakin la yàlla waxan ci xiisaa ngir ga yaasin serab taaram la saalihu dóor ca aw doj gëléem li ca tëll génn di ŋaax fa yaasin xudaara ko rey fa damdama neel xaleyhim musiba du yem ci bopp boroom fa yaasin serab taaram lu xoodul njàppe xaadam xalak gaayam ya folli xeram ya yaasin ci barkeb jàlle ilyaasa ki maasam wasoo kif lin limal yasahun fa yaasin wa haaroona ki luqmaana ki ndendam lañuy taaloo ba takkale wóor na yaasin mu ne su la lim limi njaal bombe taalal taxawlul njamme xëtbul way wi yaasin jami hurus liwal kurama jami han ñi ngay taaloo ci leer ak taali yaasin wa nooru samsi aw xamarin wa najmin ñi ngay taaloo ca taarab leer yaasin te saaba ya ak waliya mbaate xawsoom waxat bu samaan ya ñoo di siboor yaasin te maaliku ak xaniifatu mbaate xanbal wa saafiru seeni njëre di leer fa yaasin te ngir ca des xaroon na ko ñetti téeméer tegal sittiina dolli ca yetti yaasin boroom ngir yaag ña topp ci moom ci baatin ku takkale yaa ngi tibb ci taali yaasin te yaasin ne ku xuusul ngir ya turan waroo diingat ku jëm si ci man yaasin bu leen diingat ku ngeen gis doonte xaj ba ndegam dana baw ci róorum tooli yaasin
li lee tax man ma faf def Tayba Tuuba te Mbakkey Makka Bambaay mooma yaasin jumaa jile faf di joojale mooma noppal Sëriñ Tuubaay xalifa ba donn yaasin siyaari ji leen fa Tuuba yaasin raw na jàpp ci waaji yaasin serab taaram ba sarna ba jàll Taif Muhammadu doomi Aminatin yaasin mu ne fu la wax la lamb ci moom ci baatin xalifa bu mat xalifatu wóor na yaasin wa sallallahu mahaalin wa sahbin alayhi ma faf taxawlu te sopp yaasin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Moustapha Gueye imprimer Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf Cheikh Moussa Mbacké Mohamed yàlla na fi yàgg te wér te amuk bëggam defal te amuk bëggam ni mu ko bëggee te dugal na ci biiram allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim